maa ngi leen di fay di leen gërëm ci ñëw bi ngeen ñëw pour loo xam ni vraiment lu rafet la ñoo xam ni def nañ ko tey ci biir école yi ànd ci ak inspecteur départemental de l'éducation et de la formation Thiaw di fi représenté inspecteur bu mag bi donc ñu ngi koy gërëm ci teewaayam ànd ci tamit ak beneen naataangoom ñu doon wër école yi nekk ñun nekk vraiment tey defuñu école yi yëpp ñu jot nañ def ñeenti école maanaam mooy école Colobane bu Palu bu Tivin Tangor ak bu Pam Kuy 1 ñeenti école yooyu lañ jotagum def donc ñu gis ci aussi voilà ñu jotoon gis parce que yàgg nañu di ñaax nit ñi pour que vraiment ñu def ubbi tey jàng tey mu bañ a nekk rek wax mais mu nekk loo xam ni dëgg la ci ñun ñëpp loolu bu mu waxee dëggal ci ñun ñëpp parce que ñun dañoo jàpp ni ku ne am na lu mu war a def pour loolu mën a am dañu ne woon donc ñun commune bu dee maanaam ci suñu wàll war nañu fexe ba fourniture yi nekk ci école yi balaa ouverture bi loolu defe naa def nañu ko le 1er ak le 2 octobre fexe nañu ba fourniture yi yëpp ñu ngi ci biir école yi xëy na des na quelque tuuti rek mais yooyu terewul xale yi jàng bi ci des maanaam ñu fexe ba école yi set loolu defe naa ñu ngi ko joxoon waajur yi effectivement bu ñu ñëwee gis nañu ni am na école yu set am na école yu setul voilà je pense que am naa yaakaar ni loolu du yàgg mais du tere xale yi jàng sax mais ñu setal école yi moo gën a wóor am naa yaakaar ni fii ak ay fan école yëpp dina set bi ci des maanaam mooy directeur yi teew ak enseignants yi loolu gis nañu ne aussi directeur ak enseignants yi teew nañu beneen bi moo doon aussi fexe ba xale yi teew parce que bu njëkk daaw par rapport daaw jéeg enseignants yi dañu doon ñëw bu ñu neexee ubbi tey jàng te enseignants yi dañuy ñëw waaye nag maanaam élèves yi duñ ñëw mais dañu seetlu tey maanaam mooy élèves yi ñëw nañu parce que effectivement waxoon nañu waajur yi nii tey la ñuy séddale fourniture yi xale bu ñëwul tamit bu amul fourniture ñun suñu yoon nekku ci loolu la ñu wax ak waajur yi tey moom ubbi tey jàng tey bi def naa ci Morlan mën nañu wax ni lu am la ndax xale yi ñëw nañu enseignants yi ñëw nañu te pa waajur tamit ñu ngi inscrire seen doom yi am nañu yaakaar ni tamit vraiment lu ñu bëggoon am nañu ko même bu ñu ko amul 100% lu ñu ci am tamit am naa yaakaar ni lu rëy la chaque année ñu gën a progresser rek ñu gisee ay rëkk-rëkk comme ren par exemple am na école yu béy ñu ko ñu fexe ba déwén loolu ba ñu dal en tout cas vraiment maa ngi gërëm acteurs yi yëpp yi xam ni dañuy daal ci wàllu éducation rawatina nag monsieur Thiaw nga xam ni mooy inspecteur bi parce que bu ñëwee aussi dina waxtaan ak directeurs yi waxtaan ak enseignants yi te loolu aussi vraiment ñu ngi wàcc aussi dem beneen réunion samedi ba léegi rek pour xayma at passé bi ak aussi di ñaaxaat directeurs yi pour que déwén résultat daaw yi gën résultat ren yi je pense que résultat ren yi gën résultat daaw yi loolu je pense que en tout cas vraiment tournée bi am nañ ci kontaan. wax nga fi léegi bayu école yi est-ce que yéen a ngi waxtaan ak parents d'élèves yi pour ñu seetal ñi nga xam moom moo di bërëb bu jàng. waaw man yàlla def na am nañu maanaam CGE yu bëri maanaam comité de gestion de l'école yu bëri am nañu seen numéro yi président yi am nañu aussi président ki yore maanaam seen njiit yëpp maanaam président de l'union des CGE de Morlan yor nañu numéro am yor nañu numéro directeur yi aussi dañ leen di ñaax pour que vraiment école yi ñu set balaa tey vraiment loolu ñu ngi koy def te am naa yaakaar ne déwén comme den am na rëkk-rëkk nañ fexe ba loolu déwén bañ a nekk jafe-jafe. un petit mot de la fin monsieur le maire. waaw man li may def peut-être may gërëmaat waa Morlan rek di leen ñaaxaat di wax ni maanaam lu ñu bëgg mooy fexe ba am 100% ci wàllu résultat année scolaire bi 100% nag mënuñu ko am bu dee am ñi xam ni ñii dañuy jàpp ñi bàyyi ñëpp war a jàpp maa ngi waat encore waajur yi pour que vraiment at bi ci biir at bi nañu fexe ba ñaari weer yu ne wala benn weer bu ne ne waajur bi jógee kër ga ñëw seet si maître bi laaj ko naka la doomam di comporté wu maanaam di liggéeyee ci biir école bi loolu am na maanaa bu dee résultat yi am na jafe-jafe ñoom ñu teel ci jóg pour que xale bi bañ a am jafe-jafe en tout cas li may ñaan yàlla mooy année 2019 2020 ñu am 100% ci wàllu certificat am 100% ci wàllu entrée en sixième nit naka noonu encore ci wàllu brevet ci wàllu bac ñun lu ñu bëgg a Morlan mooy commune bi 100% partout loolu la ñu bëgg te loolu dinañu fexee maanaam ci suñu coobare maanaam lu ñu namm def mais ñun rek du ñun kese bu doon ñun kese moom amul problème mais comme du ñun kese suñu wargal dañ ko def mais ñu ngi woo si ñeneen ni ku njëkk a def wargalam. jërëjëf monsieur le maire jërëjëf ñi nga xam ne ñoom ñooy bàyyi xel ci Morlan TV tey nag gis ngeen li xew fii ci Morlan monsieur le maire Yves Lamine Ciss tey mu gunge ñi nga xam ne ñoom ñooy di xale yi ak jàngalekat yi ak directeur école yi pour que. salaamaaleykum maa ngi lay sant di leen gërëm di nuyu seen auditeurs yi auditrices yi di commencer par remercier l'équipe municipale de Morlan
ci li nga xam ne nii jëf nañ ko ci ubbite école bi ndax xam nga depuis avant-hier maire bi jox na directeur yëpp seeni fourniture directeur yi tey ji lañ ci profito avec le ubbi tey jàng tey ñu jox ko élèves yi pour mën a commencer enseignement apprentissage yi ñu ngi ñii ci école Paxumpuy 1 ak le directeur Camara nga gis ne les élèves jël nañu seeni fourniture te fii tamit jàng mi dina commencer dès ce soir wala demain directeur bi engagé wu na ne dinañ commencer jàngalekat yi ñëw nañu école yi ñu def yëpp pratiquement les enseignants sont présents jàng bi commencé na ñu ngi sant di leen gërëm ci ubbi tey jàng tey daal defe naa ne commune Morolan war na ci nekk modèle nekk na ci modèle ba pare parce que tey jii initiative yi nga xam ne maire bi jël na ko communauté yi jàppale ko ak jàngalekat yi ubbi tey jàng tey nekk na loo xam ne lu effectif la ci commune Morolan d'après visite yi ñu def ci école yi. nga def petit tour ak visite bi ngeen def naka nga jàngatee par rapport ak li nga xam moom mooy taxawaayu li nga xam mooy enseignants yi ak parents d'élèves. waaw dañuy gërëm enseignants yi di gërëm parents d'élèves ci seen taxawaay xam nga ren école bi ni mu ubbee dafa fekk muy taw. mais teewul jàngalekat yi malgré tout ça ak communauté bi mobilisé wu nañu ba nga xamante ne ni école yi la ci war am na jàngalekat yi aussi fexe nañ ba nga xam ne ñoom ñëpp présent nañu kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm. petit mot de la fin. waaw di leen remercier yéen aussi waa télévision bi Morolan TV di leen souhaiter vraiment une très belle carrière vraiment lii ngeen di def lu am solo la day tax population yi gën a xam li nga xamante ni ñu ngi koy jëf ci commune bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm.